بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. بوكي جلتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ندلسي لسانت مرام سبحانه وتعالى لساكو سمم لمبل di sàkku si moom ak jéggal di ko ñaan mu musal ñu sunuy ayu bakkan ak sunuy ñaawtee fi jëf di seede ne amul benn buur bu ñu war a jaamu ci dëgg dul moom borom bi subhanahu wa ta'ala. di seede ne moom moo yónni yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu di jaamam di ndawam di ko ñaanal yal na jàmmi yàlla ak i xéewalam ak muccam yàgga wàcc ci kawam. di ñaanal saaba yi nga xam ne ñu àndoon ak moom ci taxawal diine ji yal na ngërëmal yàlla subhanahu wa ta'ala yàgg wàcc seen kaw. di dellu si jotaay bi di ta'sis al ahkam ci shara gi nga xam ne al cheikh ahmad ibn yahya an najmi rahimahullahu ta'ala shara na ko umdat al ahkam lil hafiz al maqdisi rahimahullahu ta'ala. ñu nekkoon ci buntu bi di wax ci al i'tikaaf te mooy sax gi jullit bi di sax ci jàkka yéene jaamu yàlla subhanahu wa ta'ala. ñu jëloon sa xadis ba sa jiitu taxawoon ci xadis bi di xadis Aisha radiyallahu ta'ala anha di xadisu ñaari téeméer ak juróom ñaar ci al umda. xadis numéro 207 الحافظ المقدسي رحمه الله تعالى ويدي وخني عن عائشة رضي الله عنها أنها كانت ترجل النبي صلى الله عليه وسلم وهي حائض وهو معتكف في المسجد وهي في حجرتها يناولها رأسه. وفي رواية وكان لا يدخل البيت إلا لحاجة الإنسان. وفي رواية أن عائشة رضي الله عنها قالت إن كنت لأدخل البيت للحاجة والمريض فيه فما أسأل عنه إلا وأنا مارة. حديث بيغا خمني الإمام البخاري أك الإمام مسلم رحمهم الله دفونا نشي génne ko ci seeni téere yi nga xam ne ñooy téere yi gën a wér ci kaw suuf gannaaw alquran alkarim. suñu Aisha radiyallahu anha di nettali ne yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bu nekkaan ci jàkka ja sax fa yéene jaamu yàlla subhanahu wa ta'ala li ñuy tudde i'tikaaf moom suñu Aisha radiyallahu ta'ala anha daan na ko peñe fekk ne moom suñu Aisha radiyallahu anha dafa gis mbaax yenente bi sallallahu alayhi wa sallam nekk ci jàkka ji yéene sax fa ngir jaamu yàlla mu i'tikaaf da daan sëpp ci néeg ba moom sunu yaa Aisha radiyallahu anha di ko peñeel boppam ndax ku nekk xam na ne moom sunu yaa Aisha radiyallahu anha néegam sorowul woon ak jàkka ji comme ni nga xamee ne dañoo tere ki i'tikaaf muy génn ci jàkka ji te néeg beeg jàkka ji sorewuñu. yenente bi sallallahu alayhi wa sallam da daan taxaw ci jàkka ji dal di sëpp ci néeg bi dugal boppam sunu yaa Aisha radiyallahu anha di ko peñe. ci beneen nettalin mu ne yenente bi sallallahu alayhi wa sallam daan dugg sa kër ga lu dul soxla gi nit ki di soxla boppam maanaam aajo gi nit ki di aajo boppam ci dem gaanuwaay wala ginnaaw kër. ci beneen nettalin moom sunu Aisha radiyallahu anha moom it bu daan i'tikaaf maanaam bu saxaan ci jàkka ja ngir yéene jaamu yàlla subhanahu wa ta'ala nee na daanuma dugg sa néeg ba lu dul aajo gi nit ki di soxla boppam même bu fekkee sax dafa am ku feebar nekk ci kër gi daanuma laajte mbiram dem di ko seeti lu dul xanaa ma romb ko maanaam moom taxu koo jóg waaye aajo googee moo ko yëkkati
waaye bu fekkee romb na ko moom ki feebar dina ko laaj aw yaramam. kon loolee mooy yaxu xadiis bi. الشيخ أحمد رحمه الله تعالى النجمي في شرح حديثه من موضوع الحديث أن الاعتكاف لا يبطل بخروج بعض البدن. حديث بكون سلمي وخ موين ليد الاعتكاف تموين سخ سجاكجي ngir jaamu yàlla subhanahu wa taala nit ki génn gi mu génn lenn ci aw yaramam du ko yàq. maanaam lañ ko tere mooy mu génn jàkka ji, nit ki génn jàkka ji lañ ko tere, waaye bu génnee lenn ci aw yaramam comme mu sëppu ci fenêtre jàkka ji génne boppam, loolee du yàq yéeneem boobee mu yéene toog sa jàkka ja ngir jaamu yàlla subhanahu wa taala. xadis bi ci loolee lay wax. almufradaat baat yi ñëw ci xadis bi: turajjilu attarjil tasrixu sha'r, والتسريح يكون باليد أحيانا ويكون بالمشط أحيانا أخرى. من ترجل وحجم وحسي حديث بي ترجل دان بني ينتبي صلى الله عليه وسلم peñe yeesaay mu ne dinañ ko defee loxo, yeesaay it dinañ ko jëfandikoo lii di peñe ci boppam, di peñe li nga xam ne mooy bopp. wa hiya xaaid wax ji mu wax ci xadiis bi ne wa hiya xaaid alwaawu waawul xaal waljumlatu wa hiya xaaid jumlatun xaaliya ay walxaalu annaha fi lxayd wa kadalika wa huwa muctakif أيضا الجملة حالية. phrase بوبي وهي حائض dafay melal ne melokaan wa mu nekkoon moom sunu yaay Aïcha radiyallahu anha jamono ja muy peñe Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk dafa gis mbaax. kon loolee jumla xaaliya la fi maxalli nasb si wàllu grammaire arab. kadalika wax ji mu wax ne wa huwa muctakif ay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk mi ngi i'tikaaf, maanaam yéene sax sa jàkka ja ngir jaamu yàlla subhanahu wa taala, teew ko mu sëpp jox ko boppam fekk moom sunu yaay Aïcha radiyallahu anha mi ngi gis mbaax waaye mu peñeel ko bopp ba. kon loolee it phrase boobu it xaal la si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam melokaanam la woon. ñaari phrase yooyu yëpp benn bu si nekk fi maxalli nasb xaal. qawluhu wa hiya fi xujratiha wax ji mu wax ne fekk moom sunu Aïcha radiyallahu anha mi ngi ci néegam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk sa jàkka ja, ay fi lmakaani almuxtajari laha wa huwa daaruha li kawnihi yujaawiru almasjid, maanaam fa mu dëkkoon di néegam moom sunu Aïcha radiyallahu anha nga xam ne dafa sësoon ak jàkka ji, dafa sësoon ak jàkka ji. néegam dangay génn néegam dugg ci jàkka ji. qawluhu yunaawiluha ra'sa معناه أن النبي صلى الله عليه وسلم يدلي إليها رأسه من الطاقة حتى ترجله أو تغسله أو تسرحه. wax ji mu wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daka daan jox boppam, maanaam da daan sëpp ci néeg ba fekk moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ci biir jàkka ji, waaye dafay sëpp ci néeg ba jox ko bopp ba. sunu yaay Aïcha radiyallahu anha peñe ko mbaa mu raxasal ko boppam ba. loolee Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daan na ko def, maanaam du génn ci jàkka ji bopp ba rek lay sëpp sa néeg ba fekk sunu yaay Aïcha radiyallahu anha mi ngi ci biir néeg bi moom mu daal di koy peñeel boppam sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. وقولها في الرواية الأخرى وكان لا يدخل البيت أي في حال اعتكافه إلا لحاجة الإنسان مستثنى وهو كناية عن المخرج للتبرز. وحجم وحسي جننة لنو حديث بي نيانت بي صلى الله عليه وآله وسلم دانو نيو جكرغ دانو لغو سنيك با مانام fekk mi ngi yéene sax sa jàkka ja ngir jaamu yàlla subhanahu wa taala li ñu tuddee i'tikaaf daanu fa ñëw.
lu dul aajo gi doomu aadama di am aajo ci boppam soxla boppam te loolee dañ ko seppi ci tere gi ñu tere nit ki muy génn sa jàkka ja wóolis aajo goo xam ne da koy am ci boppam soxla boppam te lañ sa jublu mooy soxla gaanuwaay ba dem sa gannaaw kër loolee moom bu ko bëggee mën naa génn sa jàkka ja te du yàq li nga xam ne mooy yéene boobu yéene woon sax sa jàkka ja ngir yaamu yàlla subhanahu wa taala qawluha in kuntu la adxulu albayta lilxaaja almaqsuudu bilxaaja huna ma kunniya anhu awwala liñ jublu si moom suñu yaa Aïcha radiyallahu anha moom it mu ne bu daan i'tikaaf daanul dugg sa néeg ba lu dul aajo gi muy aajo boppam lañ sa jublu rek mooy lañ jublu si lañ wax sa kaw mooy nit ki bëgg a dem ci toilette yi wal maridu fii al jumla xaaliya ay wal xaalu anna al marida fii wax ji mu wax ne fekk sax ci kër gi naam am na ku fa feebar waaye daanu ko dem di seeti foofu it phrase boobu it xaal la maanaam fekk am na ci kër gi koo xam ne dafa feebar waaye dugg ga muy dugg moom loolee yëkkatiwu ko fama as'alu anhu ma huna naafiya wal jumla tusaawi fala as'alu anhu illa wa ana marra daanul dem ngir seeti ku feebar kookee di laajte ay mbiram xanaa mu romb ko bu ko rombee nag dina ko laaj ndax loolee taxu koo jóg aajo gi mu aajo amoon ci boppam moo ko tax a jóg waaye comme romb na ko dina ko laaj aw yaramam loolee moom dara néew si al maana al ijmaali kon maana général bi nga xam ne ni xadis bi loolee lay wundu tuxbiru Aïchatu radiyallahu anha annaha kaanat taxdimu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam wa hiya xaa'id suñu Aïcha radiyallahu anha mooy nettali ne daan na xidma sunu yenente sallallahu alayhi wa sallam fekk ne sax moom mi ngi gis mbaax fa turajjilu ra'sahu بحيث إنه يخرج رأسه إليها فترجله وهو في المسجد وهي في دارها daan na ko peñe moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk muy i'tikaaf Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk ci biir jàkka ji moom sunu yaay Aïcha radiyallahu anha nekk biir néegam waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox ko boppam mu koy peñe li annahu mamnuun alayhi alxuruj min almasjid bil i'tikaaf ndax moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme mi ngi i'tikaaf dañ koo tere mu génn ci jàkka ji wa mamnuun alayha ad-duxul lil masjidi bil hayd te moom sunu yaay Aïcha it mënta dugg ci jàkka ji dañ koo tere loole ndax dafa gis mbaax mënta dugg ci jàkka ji Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mënta génn ci jàkka ji ngir dem sa néeg ba ndax dafay i'tikaaf waaye da daan sëppu ci néeg bi jox ko bopp bi mu peñe ko wa tuxbiru aydan bi anna an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam xiinama yakunu mu'takifan laa yadxulu al-bayta illa li xaajati al-insaan wa huwa at-tabarruz mu waxaat ne moom sunu yaay Aïcha radiyallahu anha na Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bu daan i'tikaaf daanul ñëw sa kër ga daanu fay faral di ñëw di dugg ci kër gi lu dul nit ki soxla gi muy soxla boppam te mooy dem ci toilette yi dem gannaaw kër mbaa gaanuwaay wa annaha kaanat tamurru li xaajatiha fala tasalu an almarid illa wa hiya marra bimacna annaha la tatashagalu bidduxuli alayhi wa ziyarati lahu wa billahi tawfiq moom it sunu yaay Aïcha radiyallahu anha bu daan i'tikaaf daan na dugg sa kër ga ngir aajo gi mu am ci boppam même bu fekkee kër ga dafa am ku fa feebar daanul dem di ko seeti lu dul xanaa mu romb ko laaj ko aw yaramam loolee daan na ko def wa billahi tawfiq fiqhul xadiis kon li nga xam ne dees na ko déggee jëlee ci xadiis bi awalan la sa jiitu yuxadu min hada alxadiis an almuctakifa laa yabtulu i'tikaafuhu bi xuruuji ba'di badani maanaam ki nga xam ne dafay i'tikaaf yéene sax ci jàkka ji ngir jaamu yàlla subhanahu wa ta'ala
génne gi muy génne lenn ci aw yaramam du yàq i'tikaaf boobee. génne gi muy génne lenn ci aw yaramam comme bopp ba mu sëpp ci lu mel ni fenêtre bi wala buntu bi, génne bopp ba loolee du yàq i'tikaaf. ثانيا قيس عليه ما إذا كان العبد قد نذر ألا يدخل مكانا ما فأدخل فيه بعض بدنه أنه لا يترتب عليه حنث ولا تجب عليه كفارة. dees na ci qiyaase, dees na ci natte encore bu fekkee nit ki dafa nidiroon ne du dugg bërëbu sàngam, mu waat ne du dugg bërëbu sàngam, bërëb boobee bu fa dugalee lenn ci aw yaramam, kookee waatam boobee du yàqu, kafaara du ko war, jot du ko war, ndax li mu waat mooy du fa dugg, te lañu jublu ci dugg boobee mooy mu dugg fa ak yaramam yépp. ثالثا ñetteel be ci li ñuy déggee ci xadiis bi أن الاعتكاف موجب لعدم الخروج من المسجد وأن خروج بعضه لا يترتب عليه ما يترتب على خروج جميعه. liñ ci déggee mooy lii di al-i'tikaaf nit ki bu xasee ba yéene sax ci jàkka ja ngir jaamu yàlla subhanahu wa ta'ala, dañ koo tere muy génn ga day yàq i'tikaaf, génn ga dafay yàq i'tikaaf lu dul comme niñ ko waxee woon nit ki soxla boppam ci aajo boo xam ne mënta ñàkk. waaye génne lenn ci aw yaramam du yàq li nga xam ne mooy i'tikaaf googee. raabi'an ñeenteel ba yu'xadu minhu sunniyatu ittixaadi ash-sha'ri lil muslim لكنه بشرط ألا يكون ذلك تشبها بغير المسلمين بل اتباعا لسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. dees na déggee ci xadiis bi yoonal gi ñu yoonal ak sunna si ñu sunnaal nit ki di bàyyi karawam, nit ki di bàyyi kawaram moom jullit bi, waaye fekk la tax mu koy bàyyi mooy roy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye bañ a niroog wala di niru li ñu dul jullit ñi, waaye topp sunna moom moo ko waral. mu ne xaamisan fa in qiila kayfa yu'rafu dhalik, waaye bu fekkee ne nag nit ki dafay bàyyi kawaram, naka lañuy xamee ne kii daf koy bàyyi ngir sunna wala daf koy bàyyi ngir leneen. naqul yu'rafu bil qara'in, loolee niñ koy xamee mooy moom ci boppam lay lëkkaloo ak melokaanam woowee lañuy xamee ndax kii sunna ko tax a jóg wala dafay roy ñeneen. fa ida rabba al insaanu sha'ran wa farraqa min al wasat wa a'fa lihyatah wa qassa shaaribah arafna annahu yuridu sunna wa min ahli sunna. bu fekkee ne nit ki dafay bàyyi kawaram muy bari, mu koy xàjjale comme ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan def, ndax bu njëkk Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na bàyyi kawaram mu bari, daan ko dajale di ko takk sa digg bopp ba, waaye ba mu gisee ñu dul jullit ñi yéefar yi di def noone, moom mu xàjjale kawar gi sa digg ba. bu fekkee ne moom jullit bi noonee lay def, waaye di bàyyi sikkimam te du ko wat, di wàññi li nga xam ne mooy ay mustaasham, bu boobaa dañuy xam ne kii sunna ko tax a jóg, te ci ñoñi sunna la bokk, ci waa ahlu sunna la bokk, ndax melokaanam loolee lay wane. wala aksu bil aks, loole nag la juyoog moom, contraire loolu mooy ne kii sunna taxu koo jóg. ki nga xam ne dafay bàyyi kawaram muy bari, waaye nga gis ko muy wat sikkim ba wala kawar ga mu koy def melokaan woo xam ne wuute naag ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan def, jël kawar ga di ko dajale di takk sa bopp ba sa digg ba, di wat sikkimam, kookee da ngay xam ne kii wuute naag li nga xam ne moom mooy sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. saadisan juróom benneel ba ci li ñuy déggee ci xadiis bi yu'xadu min hada al xadiis anna man ittaxada sha'ran yanbaghi lahu an yukrimahu بالترجيل والدهن وما إلى ذلك.
dinañ déggee ci xadiis bi dinañ ci jëlee ne ki nga xam ne dafay bàyyi kawaram di ko yar kookee la ko war mooy muy teral kawar ga ci di ko peñe di ko toppatoo di ko diw ak yu mel noonee ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonee la daan def waaye nit ki bu mu bàyyi kawar ga rek mu ne ñàgg du ko toppatoo loole wuute nag sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nit ki bu bàyyee kawaram daf ko war di toppatoo di ko raxas ba mu set waaye di ko diw ak yu demee noonee saabian juróom-ñaareel ba yuxadu min qawliha wa hiya xaaid jawaazu istixdaami nnisaai fi lxayd wa annahu laa yumnacu dalika ala almuslimin kama munica ala bani israil dinañ déggee ci xadiis bi ne jullit mën naa jëflanteeg jigéen ji nga xam ne dafa gis mbaax mën ngaa jëflanteeg moom kenn terewu la ko comme niñ ko tere woon waa bani israil ñoom jigéen ju masaana gis mbaaxam da daan sori nit ñi kenn du jëflanteeg moom suñu Aïcha radiyallahu anha da daan gis mbaax ba noppi di liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak di ko xidma ak di jëflanteeg moom loolee kenn terewu ko thaminan juróom-ñetteel ba yuxadu min qawliha wa kaana laa yadxulu albayta illa li xaajati alinsaan annahu yajuuzu xuruuju almuctakifi min almasjidi li qadaai xaajatihi fi beytihi wa in kaana baciidan an almasjid dinañ déggee ci wax ji mu wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daanul génn sa jàkka ja di ñëw ci kër gi lu dul nit ki soxla gi muy soxla boppam ne dagan na ci ki i'tikaaf muy génn ci jàkka ja ngir dem ci ay toilette loolee dagan na muy dem këram ngir dem ci ay wanag même bu fekkee kër ga dafa sori juróom-ñeenteel ba yuxadu min hada al istithnaa al xasr wa annahu laa yajuuzu lil muctakifi an yadhaba ila al bayt lil akli wa shurbi bal yu'taa bihi ilayhi seppi gi ñu seppi nit ki soxla boppam ci aajo boo xam ne mënta ñàkk loolee dafay tekki ne ci loolee lañ ko tënk waaye duñ ko boyal nit ki saa su ne rek muy génn ci jàkka ji ne dama soxla nangam damay defi nangam déedéet comme mu bëgg a lekk wala mu bëgg a naan loole tax muy génn ci jàkka ji déedéet waaye li am ba am mooy ne lekkam ak naanam dañ ko war a indil sa jàkka jamu sax ngir jaamu yàlla subhanahu wa taala waaye bu ko lekk tax a génn mbaa naan loolee taxul ñuy wax aashiran fukkeel ba yuxadu min qawliha illa li xaajati l insaan annahu yajuuzu xuruju almuctakifi lima dacat ilayhi aldarura min alxaajaat allati la tasixu fiha alistinaaba aw ma ashbaha dalik wax ji mu wax ne lu dul nit ki soxla boppam nañ ci déggee ne ki i'tikaaf dagan na mu génn ci aajo yi nga xam ne ay nécessité la lu nécessaire ci aajo yoo xam ne nit ki kenn mën ko defal moom rekk moo ko mën a defal boppam ak yu mel noonee alxaadi ashar fukkeel baak benn ida kaana hada fi zamani nabiyi sallallahu alayhi wa sallam li adami wujudi maraxid daaxila xawaa'it almasjid أما الآن فبوجود هذه المراحيض ينتفي كون قضاء الحاجة لا يمكن أن يتمكن منها الإنسان إلا في بيته maanaam lii buñ koy wax ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk jàkka ja amul woon comme wanag yi nga xam ne ni tey jàkka joo dem gis ñu tabaxal ko ay wanag moom ay toilette bu fekkee ne jàkka ji am na loolee nit ki du fa génn ngir dem këram ngir faji aajoom waaye dafay yem sa jàkka ja waaye bu mu fa génn fa innahu sayatamakkan min qadaa'i al-haaja fi maraaxid al-masjid wa ala haaza falaa yajuuzu lahu al-xuruuju ilaa baytihi kon bu fekkee mën naa faj aajoom ci jàkka ji ci wanag yi nekk ci jàkka ji loolee du dagan kon muy génn jàkka ja di dem ba këram ngir faji aajoom
الثاني عشر فكي البنيار في قولها إن كنت لأدخل البيت للحاجة والمريض فيه فلا أسأل عنه إلا وأنا مارة وحجا وحنا دان ندق مع عائشة سنياي رضي الله تعالى عنها سكرغ من بفك دفع أم كفا تود كفا فيبر ويدودم ديكو سيتي حنا مرمبكو لاتش مبرم لولا يؤخذ من ذلك ديسنا سجري عدم مشروعية عيادة المريض للمعتكف نيون لنيو سكي اعتكاف موي سيتي ني فيبر وأميكو فيبر من لما يدم سيتيكو ديديت. ويقال أيضا هذا في تشييع الجنائز كذلك لو ليلني وحسي دي توب سي كنيروبي أنا فاتو يجوليكو سي جاكاجي ولا جماجي moom bu jullee ba noppi dafay toog waaye du topp sa nit ña di dem di robi illa ida ishtarata kama taqaddam lu dul ba muy yéene ngir i'tikaaf daf ko shartante ne bu diw feebaree mbaa bu amee ku feebar ci ay mbokkam mbaa jullit ñi da koy seeti waaye bu fekkee nit faatu na dafay dem topp ci janaasa boobee loolee bu fekkee daf ko shartante woon comme nañ ko waxee woon ci jotaay bi passé bu boobaa mën na koo def. وهذا رأي ابن تيمية رحمه الله تعالى قياسا على الاشتراط في الإحرام لولي موي جسنو شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى نتكو قياس كوسي ليغا خامني موي أرمل نيت كي بو فكee dafay armal di dugg ci jaamu yàlla aj wala umra dal di shartante ci biir armal googee ne buñ ko téye day foofee la armal ga di yam waa da say génn te du jotu mu ne daf koo natt ci lii di i'tikaaf ne nit ke bu shartante am na droit def la mu shartante wa billahi tawfiq kon loole mooy xadiisu tey bi di xadiisu Aïcha radiyallahu taala anha wallahu taala a'lam wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين.